kii nga xamante ne bii mooy jiite réew mi te ku ne xam sama diggante moom muy soppe tey tàggoo ñu rendre ko hommage am na lu ma ci wax loo Abdou Koudous dina ko wax ku xalifa général des mourides gërëm xulafa mi yëpp gërëm la chef d'état yi adduna bi yëpp di la apprécier boo gisee benn ak ñaar ak ñett ci seen réew ñu la apprécier wul ay règle la war a jàpp moom Macky waaw ak njàmbaaram fés na fésagul nag la ma waxoon ci Abdou Diouf laay wax jeexalagul ci pouvoir du réew mi rek am na intention bu jógee ci réew mi taxawal benn fondation internationale pour la paix bis bu loolu taxawee nan gën a dëggal la na ko waxoon mbaa la ma ko waxoon ñu dëggal leen ma ko man maa ko doon bu dee ñëpp bàyyi woon man du ma la bàyyi ngir jërëjëfe gis ngeen jërëjëfe Sëriñ Tuubaa jooju bala ñoo xam mooy lan nañu ni nekkatul ci réew mi nekk ci leneen ñu xool leneen loolu mu nekk nan lay demee ci àdduna nañ xàlloo xam nga Abdou Diouf ba ma waxee ne jeexalagul ci pouvoir bi am na kilifa bu yebal as ndongoom mu woo ma téléphone ne ma sa fen wu rëy bi te kilifa ko wax loo ma ñëw waaye Serigne naa Ousmane dafa am nu mu daan fayoo kilifa nga ko wax loo jox naa ko ñaari oto ma ñëw mais man bi ma nee Abdou Diouf jeexalagul ci pouvoir deseet na jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba fukk ak ñaar la ban demee francophonie ñaata at la fa def ñetti mandat ñetti 4 ans Macky ni moom bu fi jógee dafa bëgg a taxawal benn fondation boo xam ne fondation internationale lay doon pour la paix man mooy ambassadeur international pour la paix kon nag Macky tàmbali guñu waaye ñun réew fi dafa yomb la décret bi de wàccagul gisaguma ki koy remplacer waaye kooku de moom fi ne kóob waaye boobu bu defee prestation de serment bu gis ba dellu see mu démission ma ne ki ko nar a remplacer bu ma fi ne kóob bu defee prestation de serment ba dara gisul lu dul gouvernement bu gis ba dellu see waaye boobu mu démissionné ndax du mbaax du yokk man Modou Mbacké maa wax loolu gis ngeen fu ma waxee ba ni Modou Mbacké damay jaral moo yow xam nga lu tax ndaayeen ak nóori ni xalaat yi musu ci musu bopp nóori ni moom bu ne Modou fële moom ñeneen fële di ko dégg Modou moom laa wax waxuma Modou loolu moo tax dans midadi wa kilami al yawma dans midadi wa kilami al yawma juróomi daal juróomi xalima daal di nekk xalima bu nekk ak basmala du daal di ñuul rek faw moom daal di xonq du benn xalima rek ci façon wu sotin déedéet xalima bu nekk ak na mu koy sote ndax na muy bindee tax ak na muy maase oh bu na cas xalima gi malaaka yëpp ñu kottóor fan la jëm ba xam fan la jëm ndax alquran lay waxal ndax yàlla lay waxal ndax yonent bi lay waxal dara du leen rëcc surtout raqib ak atid daa midadi wa xilaami yawma
ta'lima ilmin xat yufidul xawma waaw ñun ñooy peuple ma ne ñun ñooy peuple dina enseigner xam-xam boo xamante ne bii dafay jariñ sama peuple naa leen jàngal xam-xam bi leen di jariñ moo tax booy tàmbali ci moom loo mën a doxali ci diggante bi itam na nga yeewe ci waat ci moom mooy tàmbalee ci moom yem ci moom rek ci xale yi ci ma doon jàngal xale yi bala may jàll ma wax ci taalif yi may def te mu ñor ma te ma bëgg néew ma moom fa ay taalifam jëm ca arasa kursi yu mu yóbbul ma ko fa déedéet waxuma ko loolu waaye malaayika yi koy mentionné di ko bind nañ ma ko yóbbul ci moom ca moom xam nga bu ma kàngaadoon mbaa ma dof dama naan fa mu jëmale ay xasaay itam na ma fa jëmale li may wax ci moom déet waxuma loolu li may wax ci moom malaayika yi na ma ko yóbbul ca moom nee naa leen Bàmba bay na góom na jaar na du mbay mii ñuy wax du ngóob yi ñuy wax ci dugub du jaar yi ñuy wax léeg dafa am interprétation alayhi salaatu wa salaam yonent bi moo wax yàlla ni ko dafa bëgg mu yebalal ko ku ko yeesalal lislaam mu jël jenn ci ak leeral ni ko Mariama faw mu dellu si dégg ngeen tuuti bisatil hasana sayyidatan lil muhsina fukki bay la ñaar juróom benn yi njëkkee Mariama mais juróom benn yi mu ji Mariama ñii ci prof juróom-ñaari fan ci weer wi ma gis Mariama mu ne tàng ci jant bi saa judduwaat bu koy nàmpal mu du Mbàkke moo ci tëj bëtam ma ñëw dafa am sew foofu laa koy dagg dafa am sew lu tax waruñu ko Cheikh Mbacke lu tax Serigne Ousmane nii wala Mouhamed Modou Mbacke lañ ko war seen baay Mariama dan juróom-ñaari fan ci weeru décembre dan ci jant ni écran géant may wax ak waa adduna bi ci moom Isaa judduwaat mu uuf ko di ko nàmpal man dama jara moytu de loolu taxul ma wax ni dama jara moytu li tax ma ne dama jara moytu kenn du ko gis doo ko lamb daj ko te doo ko séen te amul melo du mel nen dooni mooy kenn li tax ma ne damaa jara moytu loolu ku tedd ki bëggul ku ko xam gis ngeen li ma génn tey damay annoncé son royaume Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul dafa am royaume fii ci kaw suuf te man la ceey nguuroo loo mulku ilaahi abadan bi zaati wala ci yéen bu tararul li zaati ana lanil maliku wal maliku ma waddahul abraru wal muluku kenn mënu maa tee nguur à ma façon ceebu jën taxul may wax de ay ginaar taxul may wax mbaa mis wi déedéet àjjana fii la tàmbalee nun ñëpp ku ci nekk yaa ngi àjjana ci sa wet moo xam nga koy bàyyi ci xol bi moo xam nga ko ci bàyyi waaye àjjana sori wunu ñëw naa leen Ahmadou Bamba ci xol
dem di caaxaan doon murit ba noppi naan dama mer ndax sama xol dafa tàng kon kenn du ko wax kenn du ko wax murit xolam wërta tàng murit xolam daa war a góorgóorlu di nekk waaw loolu waral may lekk laa ko mbër bés benn kaw kaw yi xam nañ fi mbër bés laa ko mbër bés waaw te àjjana lay doon laa ko mbër bés bu amee soow it soow ñu bañ koo suukar ak laa ko daqaar bi ñu bañ koo suukar te àjjana am na kilifa goo xam ne dama doon wax ak moom téléphone ni ko kaay di ko invité ci añ bi mu ne ma looy añee noonu ma ne ko laa ko daqaar bu ñu suukaroon mu ne ma 15 heures laa waaw defe nañ ne ay ginaar rek ay ak i jël waaye nag ah boo ci dee jaar bi ci jaar bi ci jaar ba egg fii wala bi xanaa war a doon naka jekk dank moom nag moom sa bokk samay mbir même bi ma nekkee xale dank moom dafa reelu dank waaw te am na ñoo xam ne kat dañuy jël xobu supame bu mag lal ko di tànn di ci def di tànn waaw boo ci defee ba mu fees te ceeb di la xaar yàlla mooy góor man li ma ko tedd ki defal gis nga bu ñu fexee ba may ba may lekkaloo ceeb bu ñu fexee ba indi ko bu may xool rek di suur xool rek suur xadim doo moom nee naa ko naa la musa pes ba ma bàyyi te indi ci àdduna xadim nga tudd waaye lii yëpp li ma ci jublu mooy tey bisu mbégte la mooy baptême yonent yàlla Iisa ngeen dégg li ko tëdd ci wax ci tuus bi moo yaayam nekk la meilleure des femmes pour tous les temps Iisa nekk le meilleur des hommes pour tous les temps après le prophète Mohammed le seul des prophètes loolu moo tax ku tedd ci li tax mu am lu kenn amul astaghfirullah ndax bu ma nee li tax mu am lu kenn amul day mel ni li mu leen defal ñoom moo tax mu am li mu am da koo indaale Sëriñ Moustapha Saliou daf koy faral di wax nee na lu caagi na daa ñëw fii di jaamu yàlla nee na bi mu ñëwee fii jaamu yàlla yi ñu daan def yëpp fekk na ñu koy def ñuy jullee ko naa fi naa ko war a takk yonent beeg yëpp waaw da cee egg fu ñu eggul waaye nag ay gërëm da koo indaale waaye lan la def ba ko suñu borom ne faaw nga dem ndax yabal naa Mariam te ci moom nga war a jaar bi mu jaaree ci moom nan la def maa ngi leen di firil Bamba bay na góob na jaar na laa leen di interprété dafa ñëw l'islam ji ñu koy defe lu ne am na lu ñu daan tudde pàkk ak saak maa ngi di daan tari alquran di pàkkar ñi sol ay caay yu ñëw ba fii waaw ku ci laa wëndeelu nga nit yi te fekk alquran la ñu wax mu jëlee fa loolu yeesal l'islam wax na ko fu nekk defal aadama du ko kenn mës a defal suñu maam ñi njëkk a ñëw fii ak suñu maam xaw defal ko yonent yépp yonent yàlla Ibrahim mi ngi tuddee al muslimun mi ngi tuddee ay jullit yonent yépp ñoom Idrissa ak Yusuf Zakaria bàyyiwul kenn Yaxya bàyyiwul kenn ku ci nekk mu defal la loo xamante ne bii la nga amoon ci daraja jël nga ci 12% jox
10% jox ko léegi nag nga xool yonent yi ni ñuy toll xattatul mursalu nii ni ñuy toll bu ko nekk defee noonu alayhi salaatu wasalaam moom gën ji bindeef moom dafa war a fàttale la mu yor moo tax mu nekk léegi ci yem kon kay bu ne la extoseni daf bi maa leen yëpp nii wala yëppunu li si waaye birku ni leer na ñoom ñëpp ku dajalee li nga dajale ci ñoom noo yem ak kenn te bokk te li ngay indaale muy sa yëfu bopp lu ma ta bàyyi xel la bu ne cas xalima bi malaayika yëpp ne tekk bu ne yàlla ñëpp bind bu ne yonent bi ñëpp bind bu ne alxuraan ñëpp bind bu ne saalihin yi yonent yëpp ñëpp bind bu ne awliya yi ñëpp bind bu ne ak lu ma wax ñëpp bind ñuy jàllale xool leen fi ñu toll à travers le monde ñii xëy di jàng ay waxam yu jëm ci yàlla mbaa ci yonent yi mbaa ci alxuraan à travers le monde bis bu nekk ñii wër ko fekk fa mu nekk nan lay tolloo de kenn moo tax jutta bi mufradin lanaa faaxal jumal xutta lanaa moom ci la jëy sin waxam du kenn du moom gis nga gam-gam li yi xew nga xam ne ku ci am sëb sëriñ bu ñuy tuddee fee Sëriñ Tuubaa nga indi sëb sëriñ teg def na tuuti kenn dutu ko ñëme wala da ngay defe ne dañooy ñëme am ngay defe loolu ngay defe da ngay defe ne dañooy bees loolu da ciy jeex moo tax jarul buuxi nag jarul meer kenn fuuñi man de du ma faral di déglu rajo du ma faral di seetaan télé yi tam du ma toog it ci jataay yoo xamante ni bi bu ma nekk tedd ki keneen naan laa sori ma ko tëf laa lay def nga di gëpp waxin la rek koo xam ne sa loxo lu nekk ngi ci war na laal kenn waaye waxin la waaw Jibi Gore sama jàmbaar jooju dafa am ku mu doon combattre ñu ko ñaan ci bax-baxaa pour mu bañ a gagné ay élection par mu gagné mu ne ko ma ne ko Jibi waxi ko tedd ci kenn du ci combattre kenn au contraire day wël ko dugg ndax ku tedd ki léppam aw yiw la boo bëggee bu xatal kenn demal ceeb ña nga xamante ni di ñu jël baatu seytaan di ko def lu leen neex mbaa baatu Firawn waaye wax ñu ko tedd nga ci ñaan naan ñu da ngaa bëgg mu am problème yow defaral ko muy yëfam kenn du ko def dëgg la ban daan naa fi wax bax-baxaa doon Nazir ñoom Abdou Diouf ak yooyu waaye loolu moom ay kii la rek léegi nekkatuma ci boobu dimension sax booba dama leen di jàngal dëgg-dëgg ku tedd ki rek te Abdou Diouf moom wax dëgg yàlla moom tamit wax na ma ci ku tedd ki loo xam ni vraiment te ku ne gis na mbiram kii itam jërëjëfe Serigne Bamba ji mu njëkkoon a wax 2012 ca Mbàkke mu topp ko ba jërëjëfe Serigne Touba yi topp ca mu topp ko ba fii may wax ak yéen képp ku defe ne day torox comprendre lu ma ñëw man bàyyi leen bi yi jàll ba fondation boobu taxaw rek ngeen xool gis ngeen jërëjëf Serigne Touba yàlla daf koo wax yonent yi di ko wax malaayika yi di ko wax ku nekk fii ci Sénégal war nga ko wax moo xam da nga koy yelu moo xam da nga koy gërëm ndax bi mu jógee fii jaayante boromam li mu jaayante moom def parcours bi mu def ba ñoom jaaree ba ni mu demee ko wax kenn ku nekk yàgg sa sëriñ ak sa ndey ak sa baay ak seeni ndey ak seeni baay ak seeni maam yéen a ngi jot ci ay xéwal kon ñëpp ko war a sant amul diwee sama baay wala diwee sama maam
reconnaissance laay wax il faut qu'on soit reconnaissant tous nous Sénégalais et Sénégalaises ak foo mën a bokk xoolin ma mel kii ñetti volcan ñoo nekk fii moo ci teg loxo am na secousse bi su Serigne Mountakha 16 jours yi mu jënd fii ci Banlieue booba secousse naroon naa am ci Dakar tremblement li ñu tuddee tremblement de terre bu ñu ma wax loo ma ne mi ngi sunu kanam mi ngi ci sunu kanam mi ngi sunu kanam solo ba jekk rek tagal sa mbaxana mbaa nga def lu la neex taxaw di wax lu la neex te ci la may jàmm xamoo dama la koy xamal mooy kee ñu naan borom Touba ku fa am jàmm mooma borom Touba li abdil muridin saalihin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyat Sëriñ Moustapha Saliou wax na ko nee na ku fiy góoxi leex mbaa ngay yëkkati mbag lii ku tedd ci yow nañu ko génne rek ba xam looy desi boo ko déggee nag dafa ne ab murid rek a tax muy wax déedéet sénégalais bu mu mën a doon ak sénégalaise bu mu mën a doon waaw daa bari teggin rek daa bari teggin moo tax mu koy limité waay Sénégal xanaa bu dul dara itam ñu xool dëkkam ni mu toll ak ñi ko dëkkee xool ñu ne fi bàyyi ñu ne ay awlaat fi ñu yóbbu dëkk bi da ko tàmbali Sëriñ Modou Moustapha ci Sëriñ Mountakha nii ku def sa liggéey boo jàllee sama rob ñëw ba dëkk bi toll ni mu toll mel ni mu mel xanaa ñu bàyyi xel loolu dëgg la sëñ bi wax na ca jamono yeneen ni Touba dafa war a moom boppam te il faut que loolu ñëpp waaw ñun ñëpp nag ñuy ngamaar sëñ bi wax loolu ñuy ngamaar xanaa dinañu concerté wu xool ba xam li sëñ bi wax yan yoon la ñuy jaar yan schéma la ñuy teg étape par étape court moyen et long terme ah waaye day wax dañuy jël cadre murid yëpp au niveau national comme international waaw ngeen xool intixaabaat yi di waaj a ñëw élection yi di waaj a ñëw Modou de ci boolante wax man daal maa ngi annoncé royaume bi ma ko tedd ci confié waaw dugal na may avion personnel ba tey juróom-ñaari avion yoo xam ne ci nekk maa tax mu tàkk yor na bu may jox bu ma moom alxat yi yàlla li ciy dégg alxadimiya alxadimiya yàlla ak ak yonent bi moom ko tedd xëy na ko yóor moom la yor muy caabi te mën na maa wax sax dafay ñaari caabi bii di daas muy dem bii di xëcc muy ñëw bii di ubbi bii di tëj ci kaw te ñëw bàyyi naa xas man Makhri ci bis bi man gouverneur général daa tudd ci bis bi waaye man Pape Alkhadimia kuréel bi nga xamante ne bii mooy wane Mouridia donc désormais je suis le gouverneur général de Alkhadimia ma baal sama wax ci gëm naa ne yàlla ànd na ci yeneen bi ànd na ci ku tedd ki ànd na ci Serigne Mountakha mi ko fi nekkal ànd na ci président de la République ànd na ci kuy seetantal baa nga ràññee ànd nga ci ku dul seetantal doo ràññee àndoo ci alxayri ak salaam ku ci àndul du mën a wàññi ci du war ba mu soxee dugub bi ba noppi def ci gën a man mii maa yore gën jërëjëf Serigne Touba lay waxati di ko waxati di ko waxati di ko waxati kenn mënut a tee li mu bëgg ci man am li mu bëgg ci man loolooy am li mu bëggul ci man loolu du am du man noonu de maa ngi yéen rek ñi dul ñun lu mu bëgg ci nit loolooy am
ñun ñoo boole sens ak xaas. waaw ku tedd kenn fàggul xaas ak sens. sens bi mooy. mu def ñu ay murid. xaas bi mooy. xasida lii tey ñu nekk lu mën. suñu lépp a sotti tey. bu ëllëgee tam. dafay sotti colle. man loolu laa bëgg. waaw nekk doon ñun doom. murid ñëpp ci yam. ñëpp ne seen mbir sotti. lii fii laa ci yam. ña ko sopp. moom moo wax ni. faaw dañuy texe. ku sopp Ahmadul Xadim. mënoo ñàkk a texe. ndax mbiram daa darale. fu ne la koy dugal. dafa yëram jaam yi ba. fu ne la koy dugal. ñëpp a ngi lay sant Mbàkke. moo ñu teree rek. tey lu si yow. ah te baax du nekk fii. Jemi Bamba dame la wotaru. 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 Ahmadu ne Jemi Bamba dame la wotaru. ma ñëw pap ji mim ba mim lam waaw ta alif ra waaw alif sukun ca kaw waaw solidarité dafa baax ku ngeen ko àndandoo li muy joxe bokkut ak bu ko kenn waxee mbaa ñaar li muy joxe bokkut mbooloo dafa yërmande da leen ma xoolal heure bii mi li wër moom lay fekk mooy ñaar ah bu leen fàtte tàngal ji ma ñëw ndax xam ngeen ni ma ñëw ndax xam ngeen ni yéen bu élection amoon ku leen neex mooy gagné ndax xamoon ngeen loolu bu leen kenn neex nag ku dul man ma ñëw man bokk man damay gagné gis ngeen bu candidat Goliath amee su ma nee leen mooma na doon moom parce que loolu sax moo gën a wóor pour ñu xam kenn ay mag yi wut candidat bu toll nii amu ci am na ci gaañ ku toll nii waaw bu ci ku toll nii amul itam te nangu projet de société ku tedd gi rek yéen daal déglu leen ma rek ku ma ne mooma muy moom ku ma ne du moom du moom ma ñëw amul jóge fii naa ñoo bokk ko nag sama nijaay laa bokk sama yaay bokkul yeeg laa waxuma loolu ngeen déglu ma laa wax alxadimiya dafa am projet de société boobu ku ci ànd moom ngeen di collaborer kooku moo war a remplacer Macky pour un laps de temps laa wax de pour un laps de temps parce que réforme yi day bari ñëpp di ko attan waaw maanaam li ci tubaab yi installé yëpp dañu koy réduire te bu ñu ko réduire am lu ñu leen ci delloo li ñu ciy dese ñun wax dëgg yàlla moom la ñuy korkoral moom la ñuy maslaa ak ñoom sur le plan diplomatie noonu la
mbir yi di tëddee waaye réforme yi day bari moo tax ñu bees ñi faaw ñu bari ku ci defe ne remplacer Macky yomb na ah booba da nga demul laaj góor gi rek góor gi bu fekkoon te ne xel maa ngi fi ku ko laaj mbirum réew mbirum état nee na ku ko xamul rek a koy bëgg a doon Abdoulaye Wade nee na ku xamul état rek mooy bëgg a doon président kenn du ko yóotu ñun nag mënuñoo am problème waaw ñun mënuñoo am problème waaw dañoo gëm suñu projet de société ku tedd ki baaxe ñu niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri dañuy moytu tooñ ba noppi di baale te duñ ci boo xamante ay lex duñu mere kenn duñu gedd duñu angoissé duñuy stressé bam bi maa ngi lay gis waaw boo bokkee ci man nekk ci sama mbooloo te yow kenn du ko am cant ak ngërëm nga boole am yu buur yàlla ak yonenam am na lool ci yow la yam jóg leen taxaw nga boole am yu buur yàlla ak yonenam la doon jaay jënd nga ko la doon maye may na la ko nga ko danga dajale ay ngërëm yaa wax ni bokk ak ñun ma ndaxte Adama du sama bu Adama amoon ma mu nekk yow lii moo am amuñu sax yow ki nga doon xëy yore kun fayakun jiite ñu baax ña diwa ñoom ñëpp saaku sa ngërëm baax na Issa baax na tegal leen suuf barakallah waaw taalif yi rek li ma leen di màjjal daal mooy ku am tur tànk bu am juróom-ñaari at jëm kaw fexeel ba moo kan ci benn mbir ci li ma wax ci kuréel bi néew ma bu kenn jàng taalif yi kenn waxuma lool de waaye jamono bu nekk ak la ca xew fi ñu toll samay taalif laa bëgg mu xew ndax dafa bari ay sew waaw te dama bëgg ñu ne ma wiiw ci fii ñu ne ak fa ñu jëm kaay waxal bismillah waaw xam naa kooku di boobu di yëfi man kenn mel ni lëmb moom daal doom yi am na doom yi Moussa waaw fexe leen ba seen i doom yi jikki waaw daa bëggoon a taalif waaye loolu du wees xam nga maa ngi calculé minute Cheikh nga mayee ñaata ma ñëw mim réew dégg neexul maa waxal dama ne mim réew da ngeen réew mi Bamba waaye mooy ki ko dégg ana ñi def solfège xanaa nekkuñu fi mim réew réew mim réew réew mim réew réew ma ñëw waaw waaw waaw
na jërëjëf jërëjëf ma ne bu ngeen gisee bu ngeen koy def bëgguma ngeen yàgg ci damay bari ngeen déranger kenn te am na ñoo xam ni ni ñu koy déggee du ñu ko di dégg man wax naa lu leer bi mu ko moomee itam da koo bokk ak Sénégal yi yëpp lu leen góor ak jigéen ma nga kaw waaw léegi boo duggoon avion moo xam foo mën a jëm avion boo ko duggoon dëgg pilote yi ñii pilote di la yóbbu bu ñu ko moomul itam ñoo lay yóbbu maanaam réew ku tedd gi mooy yóbbu waate vers le bonheur amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mabzahun faman arada aw xayra fi kilta yi daari ni fal yellu si bii mooy yóbbuwaate comme ku tedd ki mooy yóbbuwaate àjjana nag bu ñelee mim réew Bamba ko moom lu sa maam doon kilifa ak sa baay xamal ni ñu ngi ci biir réew da koo bokk ñëpp waaye jàppe ko ne bateau boo xamante ni rek ak capitaine la waaw ku tedd ki mooy yóbbuwaate wa salaam dañu ko def programme mais bu mu yàgg ndigal li mooy na ñëpp toog rek ñu ko def programme bi bu kenn dem qualifié benn ñu ko def benn rek ñu ko def programme gaaw leen amma waaji ya tayak alak kenn du ko am